Excellent jàmm seen programme gestion boulangerie pâtisserie muy application boo xam ne dañ ci mën a suivre bu baax seen vente muy boutique livreur abonnement kiosque restaurant di ci mën a suivre reliquat clients yi di ci mën a suivre seen stock di ci mën a suivre seen fournisseur seen caisse banque ak di mën a filtrer bépp résultat boo xam ne moom ngeen soxla ci seen wàllu boulangerie ñu dem léegi dañuy ñëw ci installation xam nga boo defee sa commande ba pare ba joxe say information yi ñu la war a defal dañ lay créer setup bu ñu la créer setup bi yónnee ko gis nga gi setup baa ngi nii léegi ma ubbi ko léegi ma xaar tuuti mu ubbeeku léegi ma def oui voilà léegi setup baa ngi ubbeeku gis nga installation boulangerie Seydina Mohamed version 1.2 def condition d'utilisation léegi fii mën nga ko gën a yaatal tuuti pour mën a gis lépp léegi gis nga condition d'utilisation yi boo bariwul moom mais nga lire rek boo liiree ba pare su fekkee d'accord nga ci nga def suivant soo bëggul continuer nga annulé léegi ma def suivant léegi gis nga fii c'est très important fii dafa la wax ne daf ko bëgg a installer ci Telegram file mais boo ko defee bàyyee fii mu yóbbu ko Telegram file boo demee booy toll ci installation bi da lay laajaat dossier da lay laajaat disque bi mu koy dugal te bu boobaa mën na indi ay jafe-jafe léegi li gën a gaaw mooy boo dikkee ba fii nga bañ a sélectionné bàyyi nga sélectionné disque bi nga xam ne moom nga ko bëgg a installé muy sa disque local E wala D wala mes documents wala programme file wala fi nga ko bëgg a installé daal man ci sama disque local D E laa ko bëgg a installé léegi damay sélectionné disque local E def OK bu ma defee OK xool ba gis ne mi ngi ci disque local E ba pare bu ma xoolee ba xam ne mi ngi ci disque bi ma ko bëgg a installé ma doog a dem ci suivant léegi su ma demee ci suivant gis nga créer une icône sur le bureau boobu moom da nga ko war a cocher moom da nga ko war a cocher parce que boo ko defee ci lay tax mu créer la icône bi koy ubbi ci bureau bi soo ko deful dana ko installé waaye icône ba da nga ko wër ba sonn doo ko mën a gis léegi ma def suivant léegi bu ma defee suivant ba pare ma ñëw ci installé léegi ma xaar mu installé léegi ma def terminé gis nga installé na ko ba pare placé icône bi ci kaw bureau bi léegi moom icône bi fii la ma ko placé bu fekkee sa ordinateur nag dafa bëri ay icônes man nga dana ko placé léegi yaa seet rek fi mu la ko placé gis nga man fii la ma ko placé gis nga boo xoolee fichier Excel la léegi man dama bëgg changer icône bi dama koy clic droite def propriété et changer d'icône gis nga icône yi am na icône yoo xam ne icône système bi la yow créer naa la icône ba pare kon jarul ngay sélectionné da ngay dem parcourir léegi fi nga installé woon programme bi nga dem fa fi nga installé woon application bi yaa ngi ko installé woon ci gis nga bi ñu ci duggee mu indi la boulangerie Seydina Mohamed léegi gis nga icône baa ngi nii icône bi ma la créer nga coché ko daal di def ouvrir boo ñëwee fii def OK daal di defaat OK bi ci suuf daal di ñëw def continuer daal di def oui léegi boo xoolee gis nga raccourci bi mu la créer ci bureau bi andil na la icône boo xam ne méngoo na ak boulangerie 3 points xam nga méngoo na ak boulangerie
bu ko defee nga am sa programme ci sa ordinateur installé nga léegi da koy ubbi par exemple soo ko bëggee ubbi boo tàppee gis nga da lay laaj mot de passe mot de passe bi 12 la 12 comme ni nga ko gisee nii léegi nag mën nga changer sa mot de passe saa yu la neexee léegi ma tapé sama mot de passe 12 gis nga programme bi ubbeeku na gis nga su ubbeekoo gis nga boulangerie ngi nii pâtisserie ngi nii fii moom pour date de validation bi date bi muy war a expliquer yooyu après ca kanam lañ ciy ñëw léegi bu fekkee ne boulangerie ngeen ñëw gis nga 12 mois yi mois bi mu commencé ba juillet lay jeex juillet 2022 boo demee pâtisserie itam la même chose léegi bu ko defee nga mën a cliquer mën a def opération yi nga xam ne moom nga soxla léegi ñu quitté enseignement non léegi maa ngi ko installé ci léegi su fekkoon bëgg naa ko gis léegi de créer na raccourci fii mu ubbi disque local gis nga Seydina Mohamed programme Seydina Mohamed gis nga mi ngi nii gis nga su ma liggéeyee ba pare bu ko copier ci clé dossier bi laa jël bu ko copier ci clé wala ma bu ko dencaat feneen ci machine bi kon boo koy copier ci clé wala ngay copier feneen ci machine bi da ngay ñëw fii dossier bi foofu nga koy jëlee léegi tam bu fekkee ne par exemple da nga doon def ay essai nga bëgg a désinstaller da ngay ñëw ci panneau de configuration gis nga panneau de configuration créer naa ko raccourci fii gis nga bu ko defee ñëw désinstaller léegi gis nga Seydina Mohamed mi ngi nii su ma ko bëggoon désinstaller damay ñëw fii rek désinstaller ko daal di def oui gis nga daal di def oui léegi désinstaller na ko su ko désinstaller léegi gis nga dem na nekkatul ci sama machine léegi ñu demaat ci beneen vidéo ñu ubbi programme bi ñu tapé suñu mot de passe 12 léegi programme bi ubbeeku na léegi xam nga ñi ngi doog a tàmbali léegi kon dañuy dugal liste yi maanaam liste produit ñuy liggéey liste livreur yi liste boutique liste yi daal léegi nag pour nga def ko léegi dañuy commencer ci premier mois bi lañ koy teg ci premier mois léegi soo ñëwee ci premier mois bi nga ubbi premier mois bi léegi premier mois baa ngi nii gis nga le premier mois léegi lii mooy jour yi le premier yi nii le 2 le 3 ba date yi nga soxla ba le 30 juin léegi ma ñëwaat ci le premier léegi xam nga amaguñ benn liste léegi boo ñëwee fii maanaam ci no zone moom la ñuy wax no zone boo ci cliquer da ngay gis feuille yëpp daf leen rek créer la ay ouverture fii mooy feuille yi ci suuf bu ci ne dafa am ouverture ci no zone gis nga abonnement kii yeeg yooyu yëpp ñu ngi nii léegi yow yi ngay njëkk def comme amagoo benn liste dugalagoo liste dugalagoo client yeeg yooyu da ngay ñëw ci fichier boo cliquer ci fichier mu ubbil la feuille fichier léegi nga xool liste des variétés léegi boo xoolee programme bi mën na jël ba 5 variétés xam nga lii defal naa leen ci par défaut defal naa leen 4 variétés mooy variété par exemple yi ñi nga xam ne moom la ñuy gën a utiliser yow boo amee 5e variété mën nga koo def bu fekkee ne yow yëpp utiliser woo ko yow kilo rek ngay def yow nga bind kilo rek wala baguette rek leneen yi ci des nga effacé ko léegi par exemple boulangerie bi dina def 4 variétés
ma bàyyi 4 variétés yi bu fekkee ne yeneen tur la ma changé tur léegi lii mooy doon li nga xam ne la mooy doon par gramme ñaata gramme la léegi boo xoolee kilo bi 90 grammes la baguette bi 190 grammes cap bi 110 bi 55 léegi itam bu fekkee ne méngawul ak grammes yi nga xam ne moom ngay utiliser nga tàppe fii grammes yi nga xam ne moom ngay utiliser ci variété bu ne léegi boo ko defee boo ko dugalee fii rek moom da koy convertir directement en kilogramme en pourcentage waaw lii machine yi moo koy defal boppam pour bu la bëggee génnee rendement bi mu calculer ko en pourcentage lii moom da ngay bàyyi noonu dañ ko vérifier sax léegi bu ko defee fii nga def fi li nga xam ne moom nga amoon stock ci produit laataa ngay commencer programme li nga amoon sac de farine lii levure bi da nga koy def boule améliorant bi da nga koy def sachet glace bi da nga koy def sac gasoil bi da nga koy def litre sel bi da nga koy def en kilogramme léegi xaaral ma dugal leen sama ancien stock après ñu continuer gis nga man lii laa amoon ci stock ci datu le 31 avant may commencer léegi boo ñëwee fii da ngay def fii par exemple li mu estimation yi maanaam kii bu ne sac bu ne ñaata nga ci estimé ne moom nga ciy def ci levure ak améliorant ak glace ak gasoil ak sel ak électricité léegi fii boo xoolee ak sa pétrisseur ak yi nga xam ne jot nga koo def nga mën a xam bu ci ne li nga ciy estimé léegi nga dugal ko fii tam mën nga dugal su fekkee ne quantité yi nga gis yi niroowut ak say quantité mën nga dugal say quantité bopp prix itam mooy prix yi nga xam ne moo amoon le 31 les derniers prix léegi bu ko defee itam nga def prix yi yow tam nga defal sa prix bopp bu fekkee ne niroowul ak prix yi fii daf ne sac bu ne saako farine bu ne daf ne la 800 francs maanaam lay doon par électricité maanaam da ngay calculer 800 francs par sac pour sa courant def 2040 francs par mètre cube pour sa ndox léegi lii lay consommer par sac lii lay consommer par kii ndox ak électricité loolu itam bu fekkee ne xool nga ne méngoowul nga def sa quantité yi nga xam ne moom nga gis ne moo mën a nekk léegi boo passé production da ngay ñëw fii boo ñëwee nga décoché production nga def vente en boutique boo ñëwee fii nga xaar léegi façon vente boutique yi nga xam ne moo am donc vente en boutique vente pain retour vente pain restant vente sur commande par exemple léegi nga def liste yi nga xam ne par exemple mooy am ci boutique léegi gis nga xool boo xoolee fii gis nga dafa bind variété def prix unitaire def reliquat léegi boo ñëwee fii boo cliquer fii da ngay gis type de variété yi nga xam ne moom nga defoon ne moom nga am dañuy affiché boo cliquer bu baaraam bi ñëwee type de variété léegi boutique bi dana jaay kilo nga dolliwaat beneen dana jaay baguette nga teg ci cliquer bu baaraam bi ñëwee nga dolliwaat beneen boutique bi dina jaay camp dina jaay également ci petit pain léegi fii bu ci nee nga defal ko prix bu ci nee nga defal ko prix bi fii nga def fi ancien reliquat yi nga xam ne moom la boutique bi amoon avant ngay commencer programme léegi defal naa la quelques variétés ak quelques prix boutique bi amul benn ancien reliquat nga def léegi bu fekkee ne am na vente yoo xam ne da nga koy def day am souvent ay vente par commande mën nga cliquer fii ci liste yi par exemple bu ci ne nga def ci variété par exemple bu fekkee ne des fois day am vente commande kilo nga def nii bu fekkee day am vente commande baguette wala camp nga def leen après nga def seeni prix léegi boo paree ci liste boutique bi vente boutique nga ñaar sélectionné waat décoché vente boutique ñëw ci livreur boo ñëwee ci livreur nga def sa liste livreur léegi kii bi mën na jël ba 40 livreur variété itam boo leen cliquer nga sélectionné ku ci livreur bu ne variété yi muy jël
defal ko prix defal livreur bi tam ñaata la ameeloon lan la ameeloon ancien reliquat. léegi xaar ma defal quelques listes après ñu continuer. boo defee livreur yi nga def ku ne nga defal ko prix ak li nga xam ne moom la ameel ancien reliquat. kii ameeloon na ma lii ci ancien reliquat, ñeneen ñi des nga defal leen seen prix ak seen ancien reliquat. waaw léegi defal naa leen seeni variété ak seen kii ñaar ñi ñoom ñoo ancien reliquat. léegi ma arrêté ko ci 4 livres dem na ba 40 livres ñuy def exercice rek. léegi boo ma paree livreur yi ma ñëw ci femme muy jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen kii. léegi ñoom bu ñëwee ñoom tam ma def seen tour ak seen variété yi ñuy jël, gis nga variété yi ñuy jël ak seen ancien reliquat ak seen prix bu fekkee ne am nañ ancien reliquat. voilà léegi def naa leen ku ci ne kii moom ma ameel ancien reliquat. ma ñëw décoché boobu ñëw ci vente kiosque. bu fekkee am naa kiosque ma def, bu ma amul kiosque ma bàyyi. léegi xam nga tëb kiosque gi ma ñëw ci abonné mooy 6 mi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy jël abonné di fay par weer. ñoom seen liste ñëw na moom mën na jël ba 60 abonné. léegi boo bindee tur yi boo defee fii li muy jël par variété boo cliquer ci baaraam def li muy jël par variété def prix bi nga koy joxee. bu fekkee ameel na le reliquat nga def ko fii, bu fekkee ne li muy faral jël par suba nga def ko fii ak li muy faral jël par ngoon. léegi ñu defal leen ci quelque après ñu continuer explication. léegi def naa abonné yi gis nga ku ci ne li muy jël li nga ameel ancien reliquat ci weer bi passé te fayaguñ ko parce que tey le premier, ku ci ne li muy jël suba gi ak li muy jël ngoon gi. léegi ñu ñëw ci buñ paree foofu ñu décoché ñu ñëw ci véhicule oto yi. fekkee sa oto yi bopp la par exemple ñaata oto nga am, programme bi mën na jël ba 10 oto. léegi oto bu ne nga def ko nga def immatriculation bi wala nga def turu chauffeur bi defal ko itam variété muy jël ak ay ancien reliquat bu fekkee am na ko ak prix. léegi moo defee oto yi ma décoché oto yi ñëw ci vente restant. vente restant mooy ñi nga xam ne dañuy jënd ci restant ak restant yi nga xam ne dafa des ma koy jaay ci prix bi yomb. léegi xaar ma dugal yooyu. bu ma dugalee ñuy jënd restant ba pare client divers mooy ñi nga xam ne dañuy jaar rek bu amee gisee restant jënd, ak ñi nga xam ne ñoom ay client la yu fixe yoo xam ne dañuy ñëw di jënd, ma dugal seen tur. léegi ma ñëw ci charge du jour. charge du jour ma coché charge du jour. charge du jour mooy maanaam par exemple ñi nga xam ne dañuy journalier nga xam ne dama leen di fay journée ñoom lay def fii. bu ma leen defee fii ba pare ma def seen fonction, xaar ma def ci quelque. gis nga bu ma dikkee charge des jours damay dugal livre ouvrier yi nga xam ne ma leen di fay chaque jour. après fii ma dugal ci frais yi nga xam ne mooy frais divers yi nga xam ne dama koy def chaque jour nga xam ne pour dikk di ko bindaat mën naa ko bind ci départ bi rek di ko indiwaat. boo ko defee bu liste bi eggul ngeen eggale ak seen liste. fii ma def solde en caisse li nekkoon ci caisse ga avant may utiliser programme bi nga xam ne moom laa déparé ci caisse bi. fii ma def fii location bi li may fay par mois. fii ma def fii liste ñi nga xam ne dañuy fayeeku salaire nga xam ne dañu nekk ay embauché yi may fay par salaire par mois, ma def fii seen tur. léegi IPRES dama ko calculer 6%, mais yow mën nga xool sa IPRES ni ñu ko defee. après say impôt ak ay autres taxes nga def ko, après def turu gérant ci suuf, bu ko defee liste yi mën a pare. léegi ñu jàll ci beneen vidéo. ubbi programme bi 12-12
ñëw ci premier mois bi léegi xam nga buñ ubbee fu ñu mujjoon a yem lay indi léegi ñun dañu bëgg commencer nag régler nag dugal nañ liste yëpp léegi dañuy dem ci régler bi léegi dañuy ñëw fii ci no zone léegi ñu dikk ci saisie du jour léegi buñ cliquer gis nga saisie du jour gis nga liñ defoon comme ancien stock gis nga day affiché fii ancien stock day affiché fii léegi quantité yi nga xam ne moom lañ defoon ne mooy équivalence par kilogramme gis nga ni ñu affiché fii léegi gis nga prix yi ñu dugaloon gis nga dañuy ñëw fii léegi prix yi itam saa yu ñu changé rek fii lañ koy changé saa yu prix yi changé rek suñu demoon par exemple ba le 20 prix yi changé dañuy dikk ci date le 20 bi rek changé prix yi directement léegi da lay defal quantité li nga consommation day def matin ak soir bu fekkee da ngay def ñaari quart léegi bu fekkee da nga wàccee levure wala nga wàccee améliorant wala nga wàccee glace léegi fii nga koy dugal xam nga léegi li ma desee jëndoo jour boobu glace rek laay wàccee bu fekkee ne maa ngi commencé consommer glace rek laay wàccee léegi nag ñu commencé dugal léegi nag jour boobu ñu ngi dugal 12 sacs ci suba gi ak 3 sacs ci ngoon gi léegi total bi gis nga mu nekk fii 15 sacs di 17 gis nga mu defal le prix bi fii xam nga maa ngi dese woon 85 sacs ma consommé 15 sacs gis nga 70 sacs moo fa war a des normal 70 la war a doon léegi nag bu fekkee ne dem naa xool seet lu ma fa gis rek moom laay def fii léegi par défaut 70 la waroon des moo tax ma bàyyi fi 70 léegi su ma demoon fekk fa 65 damay bind fii 65 bu ko defee mu defal ma écart 5 sacs ki ma toppal sacs yi léegi stock bi itam bu fekkee ne dafa am par exemple lu ci wàññeeku maanaam mu am sac bu toj wala sac bu génn boo génnee yóbbu feneen wala levure bu yàqu wala améliorant bu périmé wala yooyu léegi da nga koy bind fii par exemple bu fekkoon ne dafa am benn saako farine bu yàqu dama koy def fii daal di def fi motif gâté bu ko defee da koy wàññi ci stock bi nga xam ne toujours da ngay xam stock bi da la koy toppal léegi gis nga bu fekkee ne def naa 12 sacs ci suba gi ci li ma estimé loolu daf ma wax ni 12 sacs yi 6 levure moo ci war a dem 1 sac 3 sacs yi daf ma waxoon na daf ma waroon a wax ni 1,5 améliorant moo ci war a dem léegi yow nag boo demee lii moom lii la estimé léegi yow da ngay def da ngay dugal li nga xam ne moom nga dugal moom nga consommé léegi xaaral ma dugal leen li ma consommé léegi dugal naa sama consommation léegi xam nga bi ma dugalee par exemple 7 levure ci suba gi daf ma waroon a wax maa ngi waroon def 6 léegi bu ma dugalee 7 gis nga day ëpp boo ëppee day xonq gis nga améliorant bi itam maa ngi dugal 2 te mi ngi may estimer 1,5 gis nga dafa ëpp dafa xonq léegi boo gisee fii bii dafa verte maa ngi waroon dugal 18 mi ngi may estimer 18 améliorant ma dugal 17 kon dafa manqué su manqué day verte su ëppee day xonq voilà gis nga noonu la koy defee léegi lu ëpp wala mu manqué rek gis nga ma defal léegi dafa ma estimer le gasoil bi estimer ma ndox mi estimer ma courant bi gis nga léegi bu fekkee dugaluma loolu par exemple après ma def li ma dégal gis nga gasoil mi ngi ma estimer 65 ak kii ak 16 gis nga moom laa dugal léegi rendement bi ma def nombre de sacs yi nombre de pain yi ma am kilo ak baguette ak camp ci suba gi ak ci ngoon gi léegi xaar ma dugal leen ko après ñu continuer explication léegi defal naa la production bi suba gi ak ngoon bi léegi gis nga da ko convertir en kilo defal gis nga bii bi boo xoolee pourcentage bi nga amoon daf la ko convertiral fii en kilo gis nga camp yi bi mu ko convertir en kilo lii la ko jox gis nga soir bi mu la ko gis nga petit pain bi mu la ko convertir en kilo lii la jox léegi mu defal la quantité totale bi mu ko estimé kilo ci suba gi ak quantité totale bi mu ko estimé kilo ci ngoon gi mu jox la rendement par kilogramme ci suba gi ak rendement par kilogramme ci ngoon gi léegi mu jox la rendement par variété gis nga jox na la rendement par variété ak par baguette par camp
gis nga boo xoolee fii bi dafa xat dafa tuuti moo tax ñëwul bu baax mais boo ko ci tegee gis nga da ngay gis 179,24 la jox foofu fii mu jox la fi 1098 mu jox la li gis nga rendement yi la defal par kilo su bëggee ak ngoon gi fii mu defal la quantité estimée en kilo fii mu defal la rendement par variété bu ne. léegi nag ñu ñëw ci ni ñu séddalee mburu mi livraison léegi production moom lay njëkk a coché boo defee ne ngi léegi nga def charge du jour mooy dépense yi nga xam ne moom nga def nga bës ok gis nga boo xoolee da ngay gis ne ñiy fayeeku ñi war a fayeeku journée seen tur a ngi fii léegi bu fekkee ne par exemple da ngaa bëgg indi direct rek li nga xam ne moom nga waxoon ne moom la ñuy fayeeku par jour nga bëgg koo indi direct gis nga désire reporter les informations nag dafa def O oui ou non soo defee O soo tapé ci lettre O gis nga da lay indil ku ci ne li nga waxoon ne moom lay fayeeku gis nga jour boobu koo xam ne ñëwul nga dindi journée am ku fekkee ne dafa coup report nga effacé journée am mën nga koo effacé léegi frais yi nga xam ne moom nga waxoon ne moom ngay def chaque jour dañuy affiché gis nga waaw ma dindiwaat O bi nga xool xam nga su ma dindee O bi lépp day dem léegi su ma defee O su ma defee te tapé waat ci O bi voilà gis nga lépp day ñëw léegi frais yi ma def repas 6000 par exemple bu fekkee ne damay def repas 6000 léegi xaar ma dugal leen directement léegi gis nga dugal naa frais yi nga xam ne mooy frais divers yi nga xam ne dama koy def par jour léegi ma ñëw ci charge véhicule yi su ma ñëwee ci charge véhicule yi boo xoolee su ma cliquer ci fii rek oto yi dañuy ñëw après ma dugal leen seen frais léegi gis nga su baaraam bi ñëwee su ma ci cliquer gis nga oto yi oto yi dañuy ñëw léegi oto bu ma defal jour boobu bu ma defal frais rek ma dugal ko léegi xoolal bu baax su ma cliquer ci oto bi day sélectionné oto bi après fii day sélectionné caisse pour wax ma ndax caisse laa ko defee wala defee moo ko caisse léegi su fekkee par exemple su ma cliquer baaraam bi caisse la wala autre su fekkee caisse laa ko defee ma bàyyi loolu léegi ma ñëwaat cliquer fii xool ban dépense la carburant la wala entretien la wala réparation loolu carburant la ma cliquer ci carburant léegi xaaral ma dugal oto yi yëpp après gis nga beneen oto baa ngi nii ñetti oto yaa ngi nii léegi xaaral ma def ku ne lan laa ko defal après ñu ñëw continuer explication yi gis nga defal naa leen seen réparation oto bu ne defal naa ko lim jël comme charge léegi moo paree charge véhicule léegi nag ma ñëw ci njaay yi façon njaay yi nga xam ne moom laa def vente boutique vente livreur bu ko defee ma léegi ma décoché charge du jour ñëw ci vente boutique def ok gis nga bu fekkee ne kii bi dafa wàcc ci suuf da ngay yéeg ba ci kaw wala nga jël kii bi pousse wala par exemple bu ma yéegee ci kaw teg ko fi jël flèche de bas bi wàcc pour liste gis nga liste yi nga xam ne ñoom laa defoon ci boutique gis nga ñoom ñëpp day ñëw ak seeni mburu bu ko defee ku ci ne ma defal ko lim jël après ñu continuer explication yi léegi gis nga matin quantité reçue matin soir restant ration ainsi de suite total ancien reliquat ainsi de suite bu fekkoon ne ancien reliquat yi am na gis nga dañuy affiché fii léegi ma def après ñu continuer explication gis nga boutique bi lim jaay ma defal ko verse bi fay na léegi gis nga trait bi mooy séparé kii trait bi moo leen di séparé gis nga 85200 la waroon a fay mu fay 85000 mu des ko gis nga kii 30000 dama léegi boo gis trait bi day lii da koy téye à partir de vente par variété da koy téye léegi lii mën nga continuer à droite léegi boo continuer à droite pour mën a xam résultat yi
gis nga bu fekkoon ne am na commission da ngay def fii quantité commission yi 15 francs wala 10 francs wala yooyu mu calculer le montant commission yi léegi bu fekkoon dafa am remise par exemple comme par exemple remise da ngay def fii remise fekkoon mu manqué na 200 nga may ko da nga koy def fii léegi bu ko defee da nga xam boutique bi ni ku ci ne loo ci jaay ñaata nga am ci bénéfice gis nga dugal nga frais ba pare gis nga loo jaay rek li nga ci am ci bénéfice la nga koy am gis nga li nga jaay maanaam fii bénéfice bi li nga ci am par variété léegi boo xoolee boo continuer gis nga am nga 21000 ci bénéfice ci yi nga jaay ci boutique bi ak ci suba gi ak ci ngoon gi nga total bénéfice mi ngi nii bu fekkoon ne am na perte tam da la koy defal léegi ma ñëw ci ñeneen ñi par exemple bu ma paree boutique damay ñëw ci livreur yi ma pare dama leen di décocher pour mu am espace léegi ma ñëw ci livreur gis nga livreur yi gis nga ki ma ameel ancien reliquat gis nga ancien reliquat bi ñëw na ancien reliquat bi ma déclaré woon na ameel na ma ko gis nga affiché na fii léegi nag ma defal leen ku ci ne lu mu am après ñu continuer explication yi gis nga boo demee boo continuer livreur yi gis nga kii dafa am commission 15 francs kilo bu ne 15 francs da ci am commission gis nga da nga am bénéfice ci vente bu ne gis nga boo xoolee nga xam ne bénéfice yi bariwul parce que prix yi li nga leen ko joxe dafa xaw a tuuti bu fekkee ne dañoo indi restaurant bu bari yooyu rek xam nga li nga ci gagné du bari gis nga xam nga ne prix fii dafa xaw a tuuti moo tax bénéfice bi bariwul noonu léegi mën nañu continuer yëpp après ñu demaat ci explication léegi bu ñu paree dañuy dugal femmes yi comme noonu la ñuy dugalee livre après dugal oto yi dugal vente restaurant yi dem suivi livraison léegi xaaral ma dugalal leen yëpp automatiquement après ñu ñëw ci explication léegi maa ngi dugal ci jigéen ñi ma def sélection ma sélectionné femmes yi léegi ma dugal jigéen ñi gis nga kii 2000 am yi mi ameloon gis nga mi ngi nii jour boobu bu jëloon 35 gis nga day nekk 4300 na ak nga dolli ci 2000 mu nekk lii gis nga total bi nekk nii léegi ñu dugal ñi ci des léegi ñëw ma jox leen yeneen explication ci oto yi gis nga boo xoolee oto yi gis nga lim jaay gis nga lim am retour lim am restant lim jaay gis nga amoon ancien reliquat bi kii amoon na ancien reliquat gis nga dool na ko ci fay nag jox na ci 100 000 gis nga boo continuer gis nga dafa am total seen total reliquat mi ngi ni bon attention ci 55 voilà gis nga boo xoolee seen total reliquat mi ngi ni kii dafa am remise 15 francs ci mburu kilo bi ak kii bi gis nga remise yaa ngi nii gis nga total remise yi journée bi mi ngi noonu gis nga boo ñëwee fii bénéfice bi lii la war a doon bénéfice sans remise léegi bu fekkee ne da nga koy joxoon remise gis nga bénéfice bi day wàññeeku par exemple su fekkoon ne kii da nga koy joxoon remise kon bénéfice remise bi nekkee fi day wàññeeku ci bénéfice bi mais léegi fii li ma leen di gën a wax fii par exemple xam nga kii mi ngi am bénéfice sans remise 16000 moo waroon nekk bénéfice am sans remise mais da nga ko 16000 yi ci gasoil bi nga ko solo génn na ci léegi bu ci gasoil bi génne gis nga kon day des 4000 nangam xam nga kii mi ngi waroon a am bénéfice 10038 francs waaye da nga ko solol gasoil 10000 kon léegi 328 francs rek nga ci am boo xoolee li ngay solol gasoil oto yi ak li ngeen di frais entretien réparation yi demee noonu gis nga day génn ci bénéfice nga xam ne da nga xam oto bi paam mi ngi avancé wala déet gis nga boo xoolee kii mi ngi waroon a fay mi ngi amoon bénéfice su 9734 yow solol nga ko gasoil réparé ko pënaam kon jour boobu lii rek nga gagné ci moom 234 mu mel ni réparation bi boo koy chiffre da nga xam ba xam oto yi est-ce que yaa ngi ciy génn wala déet
ñu ñëw ci vente restant yi ñu coché vente restant gis nga boo xoolee vente restant par exemple client divers jaay nga ci nangam 25 kilos baguette 12 camp 18 Soda Dieng 20 kilos waaw 12 léegi vente restant yaa ngi léegi montant yi ñoom ñëpp fay nañ la jour boobu 2940 1000 francs 600 léegi boo continuer nga xool résultat yi da ngay gis restant yi ñoom ñëpp da nga ciy perte gis nga li nga perte ci restant yi gis nga mi ngi noonu day rouge bu perte day rouge gis nga jour boobu bi nga jaayee nee na la perte 3000 et quelque ci restant yi parce que lii la mburu mi coûté ak li nga frais yi def moo tax mënoo génn ci restant yi voilà léegi ñu continuer ba tey ñu continuer léegi ñu ñëw ci fii suivi livraison boo xool bi ñu séddale bi ñu jaay ba pare lu des ci séddale léegi boo xoolee suivi livraison da ngay gis lii nga defoon ci mburu lii moo ñëwaat ci restant gis nga da ngay xool ne lii nga jaay kon li fa war a des ci mburu fi mu ne nii la toll nga xool stock bi nga xool ba xam ñaata moo nekk ci chariot yi par exemple soo fekkoon ne da nga am 350 ci chariot yi nga def fi 350 kilos ci chariot yi gis nga dana ko ci wàññi gis nga defaat amaan nga itam 400 baguettes ci chariot yi par exemple nga def 400 baguettes ci chariot yi camp yi gis nga mu des lii léegi vente restant gis nga li nga jaay ci vente restant yi léegi mburu yi nga xam ne kenn compté wu ko bu mel ni retour pat wala ration ouvrier am nga 25 kilos ration ouvrier waaw 25 kilos ration ouvrier pain manger amoon nga ci par exemple pain manger amoon nga ci 12 pain offert léegi mooy mburu yi nga xam ne da nga koy joxe mooy yi ngay saraxe wala yi ngay maye wala sa xarit ñëw jaar fa nga may ko mburu yi demee noonu yaa ngi joxe 32 kilos par exemple après ci jour boobu léegi boo wàccee fii daf lay defal total restant yi total moo da lay defal ne ñoo nekk nii defal la li nga jaay defal la total en tout quantité vendue ci restant yi mu defal la ko léegi defal la stock normal bi fii lii moo war a des ci mburu loo xam ne lu normal la yoo xam ne war nañ ko mën a gis léegi loolu jaay joxe nga ci ration 69 kon des na lii ci ay mburu yoo xam ne boo vérifié gisoo ko maanaam xam nga dañoo def ay à peu près ay simulation rek kon des na lii ci mburu yoo xam ne gisuñ ko kenn gisu ko bu fekkoon def nga am nga mburu yoo xam ne dugal nga ko ci sac par exemple amoon nga 1000 kilos yoo xam ne da nga ko jël di ko dajale ci ay sac yi dugal nga ci par exemple 650 kilos dugal nga ko ci sac yi pour am ay sac ak gis nga wàññeeku na ci kilo yi gis nga fi 1001 la bu fekkoon 700 yi da nga ko dugal ci saako yi gis nga da cee 700 pardon gis nga da cee wàññeeku léegi mburu yi nag la wax ne kenn xamul fu mu nekk léegi xam nga nag simulation lañ doon def rek léegi nag bu fekkee ne da ngaa dajale ay sac pour di ko jaay par sac léegi par exemple dajale woon naa jour boobu am 45 sac bu ma jaayee sac yi ma def fii jaay naa par exemple jaay naa ci 25 sac ci 1200 ak 13 sac ci 800 par exemple
léegi gis nga léegi 7 sacs yoo xam ne war na faa nekk. léegi fii entrée en espèce mooy par exemple bu manqué xaalis war a fay livreur war a fay fournisseur wala yooyu mu dem banque jëlee fa xaalis wala nga jox ko xaalis retrait jox xaalis moom ngay def fii loolu jour boobu amul. léegi bu ko defee ma ñëw fii ñëw ci situation caisse du jour ma cliquer ci daal def ok gis nga daf may defal caisse gis nga la nekkoon ancien solde caisse ci 31 bi gis nga da koy affiché fii léegi versement yi nga xam ne encaissé naa ko mooy li ma encaissé en espèce gis nga daf ma koy wàcceel fii léegi bu ko defee mu wàcceel ma total li nga xam ne moom encaissé naa ko ci jour bi léegi frais yi ma def yoo xam ne ci caisse la jógee muy charge bi kii yooyu gis nga day ñëw fii léegi nag bu fekkee ne damaa defaat beneen frais ma defaat beneen frais boo xam ne dama ko defee caisse te mu niroog te mu nekk ci façon frais yi par exemple su fekkoon ne jour boobu dafa ñëw par exemple borom four bi ñëw ne ma dama soxla 100 000 joxal ma ko diw léegi fan laa koy def retrait personnel laa koy def mu def 12 ma retrait personnel la léegi mën naa bind fii kan la ko war a jox ma bind turam wala lu tax mu def retrait ma bind turam mais retrait na 100 000 daal gis nga day dugg day ma def retrait personnel léegi jour boobu itam dama fay fournisseur bi dama fay gasoil fournisseur par exemple damay def 3 mooy achat gasoil dugal na 500 000 ci gasoil bi voilà gis nga dama koy dugal léegi bu ma xoolee sama solde caisse non 500 000 ëpp na par exemple man de 5 millions laa def donc 500 000 voilà 500 000 léegi bu ko defee gis nga da koy dugal ci compte 3 léegi boo xoolee kees gi war na des 213 000 yooyu mooy nekk ancien solde ci buñ demee ci journée le 2 léegi bu ma ñëwee fii xool situation finale ndax bu ma ci coché gis nga daf may defal sama situation gis nga li ma gagné fii mooy li ma jaay ba ma ko jaayoon ba ma ko encaissé lii lay doon léegi su fekkoon versement abonné dama ko def fi jour boobu gis nga day dugg si directement fii su fekkoon damaa defoon vente participée itam day dugg si directement fii gis nga li ma consommé 15 sacs yi gis nga lii la di ci ne li ma ci consommé lii la gis nga li ma def comme entrée comme li war a dugg lii la léegi li ma def comme frais mi ngi nii kon sama bénéfice brut 153 000 nangam lay war a doon léegi dafa am reliquat versement reliquat yi ñu ma fay gis nga moo tax mu ëpp lii ci reliquat ancien reliquat yi da ci am lu ñu ci dugal léegi boo xoolee bu ma wàccee ci suuf damay gis mburu mi jour boobu xaw na kii dépense yi dafa xaw a bari gis nga mburu mi li ma taxaw ci journée boobu gis nga kilo bi lii la ma taxaw ci journée boobu lii la ma taxaw fii lii la ma taxaw fii lii la ma taxaw gis nga léegi lii laa ci produire gis nga lii laa ci jaay gis nga restant 73 la gis nga taux restant ci kilo bi gis nga 23 virgule nangam la 23% restant léegi boo xoolee par exemple li ma coûté li ma mburu mi coûté mi ngi nii gis nga 4400 yi ma jaayoon ci saag yi gis nga mi ngi gis nga boo xoolee bénéfice brut bi 153 525 yi gis nga mooy tolloog sama bénéfice brut bi 153 525 léegi variété bu ne lii laa ci jaay variété bu ne itam pourcentage lii laa ci jaay gis nga kii bi dama cee perte baguette yi dama cee perte parce que xam naa ni ma kii la estimation lañ doon def rek gis nga boo perte day rouge boo gagné day verte gis nga boo xoolee dafa wax ne comme ni ñu doon dugalee par simulation gis nga daf may génneel perte yi ak gagné bu ko defee variété bu ne ma xam li ma ci gagné ak li ma ci perte voilà loolu lii mooy doon situation du jour. léegi ñu demaat ci beneen vidéo ñu ubbi programme bi. Tapé suñu mot de passe toujours
programme bi ubbeeku na léegi ñi ñëwaat ci fi mu nekkoon. léegi soo ubbee rek moom fi nga mujjoon a nekk la lay indi léegi xam nga jour bi le premier dañoo dugalagul woon abonnement léegi nag dañuy dem dugal abonnement léegi da ngay ñëw fii nga décoché sélection finale nga coché abonnement def ok léegi boo xoolee liste abonné yi ñu ngi nii ak ku ci ne reliquat ancien reliquat bi ma amee léegi bu fekkee ne bëgg nga seen quantité ñëw automatiquement da ngay tàpp ci O comme ni mu la ko waxee nii parce que bu fekkee ne liste bi dafa gudd dem ba egg ay 50 et quelque pour nga mën a xam ku ci ne ñaata lay jël xaw naa mën a jafe wala nga dem di ko wër di ko seet ci kay yooyu léegi moom da ngay ñëw fii tàppe O rek O laa wax na xam nga day niroog zéro mais O la léegi boo tàppee entrée gis nga te lay defal ku ci ne li muy jël li mu déclaré woon ne moom lay jël par jour léegi yow nga xool bu fekkee nag jour boobu am na changement par exemple comme kii 60 la daan jël ñëwul wala yooyu nga xam ne kii ñëwul te bu ko defee nga changé ko directement léegi abonnement yi boo leen bëggee xool da ngay continuer rek ba ci fin bi bu ko defee da nga xam abonné yi boo continuer ci ba ci fin bi da nga xam abonné yi ñaata lañ nga ci mën a am par bénéfice ci abonnement yi gis nga kii quantité bi gis nga lii 16000 nga ciy am par jour ci abonnement bi gis nga léegi soo ñëwee fii boo ñëwee ci jour boobu dama encaissé ay abonné gis nga ñaar ñi dañoo ñëw fay voilà ñoom ñi ngi ko amee woon ci mois de mai bi léegi dañoo ñëw fay ñoom ñaar ñi ci kaw dañoo fay voilà léegi nu may def pour encaisser abonné yi damay ñëw fii ci non zone bi dikk ci abonnement gis nga bu ma dikkee ci abonnement rek ñoom ñëpp dañuy ñëw dañuy affiché ku ci ne gis nga li nga jël le premier mi ngi nii ñoom gis nga ku ci ne li nga jël ci jour boobu mi ngi léegi fii le 2 bi bu ñu jëlee day affiché fii ba mois bi jeex léegi gis nga seen ancien reliquat yi ñu ngi nii gis nga li ñu jëlagun ci weer bi da koy dajale par exemple boo jëwul le 2 le 3 le 4 5 gis nga da koy dajale li ñu jël ci weer bi waaw léegi seen ancien reliquat mois de mai la ñuy fay kii day fay ñoom ñaar ñi dañuy fay léegi da nga koy tàppe ci date bi léegi mois de mai lañ ko fayoon mais ñu ngi koy fay juin lañ ko jëloon léegi da ngay tàppe date bi boo tàppewul date bi nag boo dugalee fii montant bi day bañ da ngay tàppe date bi ba pare mu nangoo dugal montant bi par exemple soo ñëwoon directement bëgg a dugal montant gis nga day bañ donc nag veuillez taper saisir la date d'abord nga réessayer léegi taper date bi léegi da ngay annuler loolu di ko taper date bi ba pare date bi le premier la ko fay léegi bu ko defee le premier 6e mois léegi da ngay def 1 def flash def 6 lu jaar ngay def 01 06 2021 parce que ñu ngi ci 2021 comme ñu ngi ci 2021 ak 6e mois boo tapé 1 flash 6 rek daal di cliquer rek gis nga moom dina la ko defal date complète defal le premier 2021 léegi kii fay na 32 500 bi nga bindal ko dugal ko 32 500 yi mu fay gis nga ancien reliquat bi lii moo ci des voilà léegi kii itam ci même date le premier bi moom fi ma ko tàppee du date day bañ place date laa koy war a def le premier moom ñëw na fay 12500 léegi gis nga non 12500 moom reliquat mois bi gis nga jon ancien reliquat
gis nga kii ñëw na effacé na ancien fay na ancien reliquat am kii fay na ancien reliquat am léegi ancien reliquat yi 24 000 rek moo ci des voilà léegi 46 000 mooy reliquat mois bi mooy li ñu jëlagun ci weer yi mooy boo dajalee lii mooy li ñu jëlagun ci weer yi ancien reliquat bi nekk fii léegi total en tout bi mu nekk fii loo xam ne mi ngi des ci client bi voilà léegi boo ñëwee boo ñëwaatee ci saisie bi nga ñëw ci situation caisse du jour da ngay gis li nga jotoon a encaissé ci abonnement bi day ñëw direct fii ñaari montant yi nga encaissé woon day dikk dem directement dem dugg caisse ko defee gis nga sa caisse gi changé bon léegi situation du jour bi par exemple situation du jour bi xam nga boo defee aperçu booy tiré situation du jour mooy génn da nga koy sélectionné d'abord situation du jour mooy génn aperçu dama dugg ci caisse léegi da ngay sélectionné situation finale doo cliquer aperçu léegi boo defee aperçu situation finale gis nga mi ngi nii ñaari page yi boo tiré ñooy génn yow mën nga koy tiré chaque jour mais léegi bu fekkee ne par exemple situation finale xam nga day wane li nga am xool ak yooyu bu fekkee da ngaa am koo xam ne daf lay régler la te yow bëgguloo muy xam li nga xam ne moom ngay gagné par jour ak yooyu yow da ngaa bëgg rek moom bu la régler ba pare lii moom c'est propre et c'est confidentiel yow yaa ko moom soxlawoo ku ko xam léegi mën nga koo masquer ba nga xam ne képp ku lay régler bu bëggee xam situation bi du ko mën a xam léegi nan nga koy defee léegi da ngay dem ci fichier léegi boo ñëwee fichier gis nga fii ci suuf a suuf léegi nga doog ko ci boo xoolee ci suuf a suuf am na voir la situation ba coché ko gis nga boo dikkee fii day affiche bu nekkee dafa vert rek day affiche situation léegi lii nag ci premier mois bi nga léegi boo bañee ku xool sa situation su la neexee mën nga ko tëj am na code bu koy tëj ak code bu koy tijji léegi yow boo demee ba nga xam ne am nga sa yaa moom boulangerie yaa moom sa boulangerie dañ lay jox secrètement code bi koy tëj ak code bi koy tijji léegi ma tëj ko gis nga bu tëjoo rek day xonq bu xonqee rek nga xam ne tëjul léegi ma dem ci ma demaat ci kii saisie du jour léegi ba ñëw fii ma xool gis nga situation dootu ci nekkati suivi livraison dana ne caisse dana ci nekk parce que caisse bi moom gérant bi la concerné bu ko defee pour mu xam après li mu war a versé yooyu mais situation bi moom kenn du ko mën a gis sax gis nga situation bi day masqué wu complètement bu ko defee yow kenn du ko mën a gis yow nag boo bëggee waatee indi situation bi da ngay demaat ci fichier gis nga dafa masqué woon léegi da nga ko bëgg nga ubbi ko nga def code bi code 4 chiffres la yow boo kii ba pare jox la ko gis nga bu verte rek ubbeeku na léegi boo ñëwee fii ci saisie boo dikkee fii gis nga boo wàccee gis nga situation day génn nga mën a am situation ko defee boo gisee situation day génn léegi nga xool di situation finale voilà léegi loolu mooy li nga xam ne moom la ñu def ci vidéo léegi ma ñëwaat ci réglage du jour wala ma ñëwaat feneen fu mu bëgg a dem ci programme ñu ñëwaat ci beneen vidéo ñu bi programme bi 12 12
léegi bu ñëwee ci premier jour bi ba tey voilà léegi pour deuxième jour bi gis nga stock yi fii mu nekk gis nga stock yi fi mu nekk boo ko xoolee nii léegi ci gis nga xaw na wàññeeku par exemple jour boobu wàccee na 3 cartons améliorant bu ne 20 mu nekk 60 wàccee na gazole 200 litres léegi xorom si desoon na glace li may consommé dama koy jënd voilà léegi gis nga stock yi ma lay wax nii boo demee le 2 gis nga mooy ñëw nekk ancien stock gis nga mooy ñëw nekk ancien stock automatiquement bu ko defee nga dugal ni nga doon dugalee ngay dugalee waat rek le 2 bi ak le premier bi ñoo bokk ni leen di dugal boo wàccee waatee produit rek da nga koy def fii bu ko defee mu nekk la même chose léegi ci vidéo bi dañuy xool li maanaam consultation léegi dañuy consulter résultats yi bu ñu bëggee xam ay résultats léegi boo ñëwee fii cliquer ci saisie de données moom da lay indi rek pour nga saisir abonnement moom pour booy fay abonnement booy fayee ko abonnement par exemple moom nga koy soxla mooy bañ ñu doon def sax léegi par exemple kii bu fekkoon dafa bëgg a ñëwaat ci le 2 bi mu fay da ngay tapé fii date le 2 bi nga daal di def tapé montant bi fii léegi fii boo xoolee situation du mois gis nga li nga liggéey ci mois bi yëpp da la koy dajaleel li nga jot comme encaissement day calculer yëpp mois bi total bi defal la sa situation du mois léegi fii premier jour bi la bu ñu defoon deuxième jour bi da koy cumuler ba ci fin du mois bi mu cumuler yëpp situation mois de juin 2021 léegi boo ñëwee fii par exemple écart produit léegi bu fekkee ne da nga xool gis jour bu ne lu manqué rek boo demee ca caisse boo demee ca stock ba vérifier boo amee écart rek da lay dajaleel écart yëpp fii le premier ba ci fin du mois bi yam léegi bu fekkee ne da nga soxla benn date na nga sélectionné date boobu écart bi lan la tolloo woon par exemple boo décoché woon ni juin nga dem ba le 4 bëgg xam écartu le 4 da ngay coché 4 rek après mu génne la léegi boo ñëwee fii nga ñëw fii écart pain gis nga le premier écart yi nga gisoon la gis nga écart yi nga xam ne jotuñu da la ko indil léegi fii da nga koy calculer par exemple bu fekkoon ne da nga koy calculer à peu près nga par exemple nga ne variété bu ne à peu près ñaata laa koy calculer par exemple soo calculer woon ne kilo bi maa ngi koy estimer par exemple ci sa écart yi kilo bi maa ngi koy estimer 125 par exemple rek estimer baguette bi 125 estimer bi camp bi 75 dal di estimer petit pain bi 40 francs par exemple léegi da ngay gis ne écart pain yooyu coûté na la 243 000 léegi nga mën a xam gis nga par exemple loo estimer rek da koy indiwaat ci yeneen dates yi léegi yow léegi bu fekkee ne estimation mën nga bëgg nga ko changer ci yeneen dates yi nga ko changer léegi boo filtré woon pour dindi vide bi gis nga le premier rek lañ réglé gu gis nga le premier moo affiché gis nga le premier écart pain yi ñu am xam nga dañoo eggal woon kii ba écart pain yi gis nga lii la doon ci xaalis boo ko calculé woon ci prix yi bu ko defee bu sa mburu desee nga bëgg xam ba xam boo ko jaar ñaata nga ciy am léegi ci fii nga koy seete lay génneel écart pain yi voilà léegi écart produit wax nañ ko léegi écart pain yi paiement de salaire léegi su fin du mois ji jotee rek da ngay gis boo bëggee gis nga ku ci ne li nga ko waxoon ne moom lay am salaire day affiché fii
ku ci ne li nga ko waxoon am gis nga léegi boo defee ni da ngay dindi vide yi par exemple vide bi quoi pour que mu mën a am mu filtre ñi nga xam ne rek ñoo fi léegi nga dindi vide yëpp voilà gis nga salaire yaa ngi gis salaire yi ñëpp a ngi nii gis nga seen total mi ngi nii filtré na seen total ku ci ne boo ko fayee ak li des loo xam ne fayee ko par exemple su fekkoon kenn dafa bëgg a jël avance par exemple comme kii tey mu dem bale 10 mu def avance mu nga bind avance bi lan la da ngay def avance bi lan la yow le 10 juin dama def le 10 lay le 10 juin voilà léegi mu def avance nga def avance su salaire wala nangam nga def daal li nga xam ne moom nga bëgg bind fii pour xàmmee ko léegi su defee avance 25 000 léegi day des 116 000 141 000 la waroon a jot salaire net à percevoir léegi mu def jël 125 000 da koy desee 116 000 léegi 116 000 yooyu boo demee ba fin du mois nga koy fay da ngay bind fii li des li nga xam ne moom nga ko war a fay léegi su fekkee da ngaa soxla par kenn par exemple nga soxla par kenn rek ma bëgg a soxla kenn Cheikh Diouf par exemple su ma ñëwee fii da ngay gis damay indi situation Cheikh Diouf waaw léegi ma ñëwaat ci beneen total commission loolu sortie caisse par exemple sortie caisse léegi bu ko defee dafay defal date bu ne lu jógee ci caisse bi gis nga 500 000 yi ma jëndoon gasoil le premier da koy affiché automatiquement léegi retrait 100 000 bi mu defoon gis nga da koy indi automatique date bu nekk rek gis nga date bi le premier ba le 31 bu fekkoon da ngaa jënd farine da koy def ci place achat farine léegi bu ko defee bépp sot caisse boo def rek te la koy def calculer la ko ci suuf voilà léegi boo ñëwee fii ci beneen bi mooy commission léegi bu ko defee ñi am commission ñëpp da leen di affiché léegi gis nga fii vide yi boo ko bëggee dindi da ngay ñëw fii nga cliquer dindi vide yi gis nga ñii ñooy jot a am commission ñi ñoo jot a am commission mooy Cheikh Diouf ci kii ak kii gis nga ñi am commission da la koy totaleel léegi boo leen fayee boo fayee nga def fi paye après mu génne ko ci nga des nga xam ni nga desee fay commission ci mois bi léegi boo ñëwee fii charge véhicule boo ñëwee fii boo defee da ngay cliquer fii def dindi waaw dindi caution yi def ok dindi vide bi bu fekkee vide bi da cee nekk da nga koy dindi léegi gis nga oto bu ne loo def ci moom ci weer yi rek da nga koy xam gis nga dat yi boo xamee dat yi bu fekkee itam benn par benn oto nga bëgg a sélectionné nga def nii daal di sélectionné benn oto wala oto bi nga bëgg a sélectionné nga sélectionné léegi gis nga li nga jot a def ci carburant gis nga ñoom ñëpp mi ngi nii li nga jotoon a def ci réparation da la koy calculer par exemple bu fekkoon ne damaa soxla benn oto kese wala ma soxla li ma def ci gasoil ci weer wi wala li ma def entretien réparation ci weer yi yëpp dama koy mën a am ci filtre bi fii voilà léegi boo ñëwee fii suivi des revenus léegi da ngay cocher par exemple da ngay cocher fii dindi vide yi def cocher vide fu amee vide rek voilà gis nga li nga jaay koo ci gagné rek ak koo ci perte itam da koy génne gis nga ñi ancien reliquat yi moo tax mu déclaré leen danaa perte parce que am na ay bénéfice am na bénéfice brut mais dafa am ay ancien reliquat moo tax mu déclaré kii gis nga li nga am comme bénéfice brut li nga am comme bénéfice ki nga am comme total reliquat gis nga moyen ak li nga am comme bénéfice brut da la koy affiché fii voilà léegi boo ñëwee fii ci quantité vendue li nga jaay ci weer bi yëpp da la koy defal léegi dindi la gis nga dindi vide yi gis nga
li ngay jaay ci verre bi yëpp ku ci ne par exemple gis nga mooy gis nga mooy boutique gis nga li nga ci jaay lépp gis nga day affiché par kii da lay indi lépp ci boutique bi indi la lépp ci kii ci kii bi ci livreur yi indi la yëpp ku ci ne mu indi la sa defal la kii bi li nga indi ci restaurant gis nga lii nga produit li nga ku ci ne lim am ci restaurant gis nga après mu defal la pourcentage ak ku ci ne lim jaay voilà da la koy defal filtre boo ñëwee fii ci voilà jeex na léegi ñu arrêté vidéo bi foofu pour demaat ci beneen léegi jàllaat ci beneen vidéo suñ ubbee programme bi mot de passe 12 léegi dañuy xool état final mooy lien bi mu def la état final de l'année léegi nga cliquer ci léegi boo cliquer ci état final gis nga am na 4 feuilles gis nga état final da lay woon li nga am chaque mois li nga ci am ci premier mois ba 12e mois bi après mu def total bi fii wàccee ko ci suuf gis nga juin bi maanaam premier juin bi gis nga li ñu ci tourné liggéey gis nga li ci am comme recette gis nga li ñu ci def comme dépense gis nga situation bi gis nga total dépense ngi nii total reliquat nga situation loolu da koy def ci mois bu nekk léegi boo ñëwee fii ci quantité consommée da lay indil li nga consommé ci variété produit bu ne ci 12 mois gis nga 15 sacs yi ñu jotoon def nañ ko fii bu ñu demoon ba 30 le 30 da ngay gis liñ consommé ci mois bi yépp ci ay sacs da koy def fii ak yeneen variétés yi def ko ci juillet def ko ci yeneen mois ba daal di lay totaleel année bi boo ñëwee fii ci quantité vendue léegi xam nga dañoo filtré juin bi léegi su fekkoon ne yeneen mois yi ñëw na boo defee 1 ba 2 ba 31 wala nga cliquer ci mois bi par exemple léegi da lay cliquer mois bi yëpp gis nga xam nga juin bu fekkoon ne ñëw na juin jeexee li nga jaay ci juin yëpp par baguette bu ne da la koy defal fii total la li nga jaay yëpp ci mois de juin gis nga fii le premier bi rek lañ nekk fii après juillet bi moo ci topp ainsi de suite ba 12 mois yëpp jeex léegi ma filtré waat dindi vidéo léegi su ma ñëwee fii damay indil total revenu su ma indilee total revenu damay def ku ci ne ñaata laa am ci moom bénéfice ak ku ci ne ñaata laa am ci moom perte gis nga foo def gis moo am perte rek day rouge gis nga boo xoolee fii véhicules yi parce que seen ancien reliquat yi moo tax mu déclaré ay perte am nañ revenu mais dañoo am ay ancien reliquat moo tax gis nga fekkee ni tam da nga ko bëgg a xool par type par exemple par type boo bëggoon a xool restant yi da lay filtrer restant yi gis nga restant yëpp gis nga da nga cee perte total restant bu ne gis nga da nga cee perte xam nga li ngay jaay ci restant yi ak li la mburu mi coûté xam nga dafa tuuti léegi bu fekkoon ne da nga bëgg a xool jigéen ñi wala livreur yi par exemple da ngay gis tel livreur yi seeni reliquat moo tax mu def nii xam nga ñoom dañoo fay ba mu mat mais boo xooloon par exemple abonné par exemple da ngay gis ne abonné yi ñoom ñëpp da nga ci am bénéfice gis nga kii li nga ci am ci bénéfice waaw gis nga abonné yi dañuy ñëw gis nga épicerie gis nga li nga ci am ci bénéfice gis nga keneen kii li nga ci am ci bénéfice léegi foo bëgg a def filtre rek da nga fay sélectionné filtre boo bëggee def yëpp pour nga xam li nga am yëpp gis nga daal di def ni léegi boo ñëwaatee ci état final enregistré fermé pour ñëwaat ci leneen ñu ñëwaat ci beneen vidéo suñu ubbee programme bi léegi ñëw ci suivi des comptes mooy
journal de caisse, banque, fournisseur, et cetera. léegi ñëw ci journal de caisse léegi journal de caisse mooy entrée ak sortie yi ngay am ci caisse rek léegi xaaral ma dugal leen quelques entrées sorties comme ça ñu continuer explication yi gis nga bu ma amee ancien report ancien solde 1,500,000 nangam mille gis nga léegi su ma amee entrée vente du jour le premier gis nga su ma dugalee vente du jour su ma tapé gis nga da ko cay yokk léegi su ma defoon benn sortie présent léegi su ma jëndoon améliorant 60,000 gis nga da ko cay génne bu ko defee entrée ay sortie léegi nag su ma bëggee filtrer présent ma bëgg a filtrer date damay cliquer fii bu ma ñëwee fii damay ñëw ci filtre chronologique léegi gis nga date bu ma soxla rek dinaa ko mën a am entre telle date dana aujourd'hui su ma bëggoon a xam keesu tey bi li dugg tey ak li ci génn tey dama koy mën a am li duggoon démb ak li génn démb dama koy am ci semaine bi cette année ainsi de suite nu ma ko bëggee rek dama koy mën a am su ma bëggee def égal par exemple ma def égal telle date lan moo amoon ci nan la kees gi daloon léegi damay def ni égal rek après sélectionner date bi wala ma cliquer ci calendrier bu ko defee mu joxal ma moo xam ne date bu ma soxla rek dama koy mën a am léegi su ma ñëwee fii banque boo xoolee dafa am ñaari date dafa am date effet dafa am émis ak effet date effet mooy date bi nga defee opération bi émis mooy date bi opération bi war a am effet par exemple soo bindoon chèque jox ko nit nga bindal ko le premier nekkul ko retirer le 20 da ngay def fii date bi nga ko bindee le premier ak date bi nga ko war a retirer le 20 bu ko defee le 20 su jotee rek opération bi day dugg directement su fekkoon nit daf laa jox chèque ne la bu ko retirer gun tey na nga xaar ba date sàngam nga retirer ko léegi nga def date bi mu la ko joxee ak date bi nga ko war a retirer léegi ñu defal leen ci quelques saisies après ñu ñëw ci explication yi boo xoolee par exemple date le premier ancien solde gis nga date le premier effet le premier même date bi rek moom la concerne donc ancien solde ci banque bi fii da ngay tàppe banque bi ban banque la CBAO nga def fii numéro bi léegi yow amoon nga fa comme ancien solde lii gis nga boo xoolee entrée moom mooy comme li nga fa am entrée donc ancien solde donc solde réel la solde disponible lii la léegi par exemple ci datu le 2 bi su ma joxoon nit chèque ne ko retiré le 20 dama def fii le 20 6e mois xaar ma bind léegi jox naa ko chèque bi chèque numéro baa ngi banque CBA wala ko war a retiré numéro avis mi ngi léegi sorti la war a doon chèque bi 1 million la voilà léegi boo xoolee gis nga lii laa amoon entrée bu ci 1 million génnee lii moo ci war a des lii mooy solde réel bi mais retrait bi c'est en attente retrait bi le 20 lay dugg kon duggagul ci sortie kon dama fay am disponibilité ba léegi 2 millions et quelque 2 millions yi moo fay nekk ba léegi ndax 1 million bi duggagul su fekkoon dafa am ku ma jox chèque mu jox ma chèque ne ma naa ko jël par exemple chèque boobu war a nekk entrée mu jox ma ko le 4 ne ma chèque bi mi ngi dugg le 22 da xaar ba le 22 nga retiré léegi ma bind fii le 22 laa koy retiré après xaaral ma bind kii bi léegi chèque boobu 2 millions 500 mais mi ngi war a dugg le 22 gis nga 2 millions 500 yi mi ngi war a dugg le 22 léegi kon versement en attente 2 millions 500 yi ñu ngi nii léegi boo xoolee war naa am solde réel mi ngi war a doon 3 millions mais boo koy demoon ca banque ba solde disponible lii moo fay nekk 2 millions et quelque ndax 1 million bi nga xam ne dañ ko war a tirer
duggagul 1 million bi 2 millions 500 mille yi nga xam ne moom laa war a dugalaat ci compte bi itam excès ñooñu bu seen date dikkee rek day dugg automatiquement bu seen date dikkee rek day daal di dugg automatiquement ca compte ba léegi boo ñëwee fii fournisseur boo ñëwee ci fournisseur da ngay dugg fii liste des fournisseurs sa fournisseurs yi da nga leen dugal seen liste ñoom da ngay dugal liste fournisseurs yi nga am ni bu ko defee boo ñëwee ci fournisseur nga gis seen tur ñi gis nga yi dama la ko jotoon a dugal par exemple la fii amee loon dugaloon naa farine fii Socomaf moo ma ko joxoon numéro facture baa ngi léegi soo ko doon fay par exemple da ngay def ci date payé bi léegi par exemple boo xoolee Socomaf li ma amee Socomaf boo cliquer fii ci coché Socomaf da ngay gis li nga xam ne moom laa amee Socomaf kese léegi soo ñëwee fii ci par exemple nga ñëw fii ci Socomaf dem Patisen da ngay gis li ma amee Patisen 200 000 léegi Patisen su ma ko bëggoon a fay damay def sélectionner tout léegi ci 23 bi léegi fournisseur bi dama koy sélectionner moom léegi Patisen la améliorant laa ko amee la ma ameeloon ma def améliorant léegi facture bi mu neenoon ban facture la woon damay def numéro facture bi mu doonoon pour mu neex a xam facture numéro 2554 la léegi bu dee paye bi du ma def quantité kii damay def direct li ma ko war a fay maa ngi koy ma fay ko 200 000 voilà léegi su ma ñëwee fii su ma xoolee ñoom ñëpp maa ngi leen ameel 1 million 3 millions et quelque fay na 1 million 200 léegi lii laa leen deseel ñoom ñëpp su ma bëggoon a xool situation Patisen damay coché Patisen kese gis nga Patisen amee lu ma ko dara 200 000 laa ko amee loon fay naa ko voilà léegi bu mu fekkee loolu lu ma ci bëgg a xam lépp man koo xam ci situation fournisseur léegi su ma demee ci amortissement léegi ma commencé waat par exemple damaa leboon benn pétrin maa ngi ko lebee woon ci le 26e mois pétrin bi 2 millions et 500 la woon léegi taux bi 1,5% intérêt bi mu nekk 125 000 léegi ma avance 26 000 war a ko fay 1 million 800 et quelque léegi date échéance bi nekk le 19e mois mu 729 jours kon chaque jour war naa génnee 2 millions 503 francs bu ma réglé ba pare war naa génne 2 millions 500 francs ci def ko charge amortissement pour mën a xam sama situation du jour recouvrement boo ñëwee mooy comme ñi la amee leen bor rek par exemple kii bu la amee leen bor nga bind turam def date daal def montant bi fii su la fayee nga def date bi mu la fay def bindaat turam def remboursement daal di def payer fii voilà compteur moom pour compter xaalis la rek boo tàppee fii rek da lay defal nombre de kii bi par exemple bu ko defee nga def turu ci versé fii après nga wàcc fii def montant mu defal la montant total mu mel ni suivi des comptes moom noonu lay doxee léegi nga fermer pour mën a ñëwaat ci menu principal inscrire non nga def oui. waaw léegi ñu demaat ci beneen vidéo bu ñu ubbi programme bi léegi dañuy dikk ci pâtisserie ñu cliquer fii ci pâtisserie léegi pour dugg pâtisserie dañuy ñëw fichier gis nga mooy am point de vente boutique ainsi de suite ainsi de suite léegi ñu ubbi menu fichier léegi suñu ubbee menu fichier léegi turu boulangerie bi day ñëw mais fii su la neexee mën nga changer tur bi su fekkee boulangerie bi ak pâtisserie bi dañoo bokkul tur su la neexee mën nga tàppe fii nga changer turu
pâtisserie. léegi fii da ngay def li nga xam ne moo desoon kees. léegi fii nga def fii turu gérant bi ak turu superviseur. fii nag da ngay estimer li nga xam ne moom ngay dugal ci kilogramme. fii da nga koy estimer kilogramme fii bon lii lañ ko estimer courant bi ñuy estimer ko lii mais lii après itam da ngay xool ba xam loo xam ne daal mooy méngoo ak say estimation nga def ko fii. léegi ba pare nga ñëw fii vente boutique. boo ñëwee vente boutique nga def liste variété yi nga xam ne moom ngay jaay ci boutique bi variété pâtisserie après nga def seen prix. xaar ma defal lan ko après ñu continuer. léegi dugal nañu liste quelques variétés yi ñuy jaay ci boutique bi ak seeni prix. léegi dañuy ñëw ci point de vente yi bu ñu dikkee cliquer point de vente. donc boo xoolee fii am nañ ba 20 points de vente gis am nañ ba 20 points de vente boo defee ni nga coché point de vente 1 gis nga point de vente 1 léegi boo fa dugalee liste produit yi jaay ci point de vente 1 da ngay def numéro téléphone kii bi point de vente 1 bi nga def ki fay jaay turam fii ak numéro téléphone am ak li nga xam ne moom la amee woon ancien reliquat. léegi xaaral ñu dugal leen 2 wala benn wala ñaar rek après ñu continuer explication. léegi point de vente 1 defal nga koy kii am léegi da ngay def turu ki fay jaay ak numéro téléphone am ak li mu la amee doon ancien reliquat. boo ñëwee point de vente 2 nga sélectionné point de vente 2 léegi décoché point de vente 2 moom tam nga defal ko ay kii ay données. léegi boo jógee ci point de vente nga ñëw ci livreur. livreur itam am na ba 30 livreurs. waaw léegi ma dugal leen quelques livreurs gis nga dem na ba 30. gis nga boo ñëwee ci livreur bi Seynabou Diop par exemple moom kii rek lay jël ñaari variété rek lay jël moom kii lay jël ñaari variété ak ay prix moom tam da nga ko defal ay prix. léegi ba pare nga ñëw ci frais mélange farine moom dana ci am. léegi nga def stock ba nga amoon départ après nga def yeneen frais yi nga xam ne mooy am ci mélange bi ak seen stock départ. boo demee ci frais mélange bi farine bi da nga koy def kilo la fa desoon ci kilo levure bi nga def ko sachet wala unité yi ngay consommer sucre bi kilo. nen yi bu fekkee par exemple ay tablette la nga am ñaari tablette da ngay compter total nen yi nga bind ko. boo amee ñaari tablette ak tuuti léegi total nen yi ngay def compte nga bind ko foofu. beurre nga def li nga xam ne unité la ba yëpp pare. soo defee produit bi frais mélange bi ba pare nag nga enregistré soo enregistré fermé pour mën a ñëwaat ci menu principal pâtisserie. léegi nag mën a commencé dugal sa weer yi benn par benn. ñu ñaar ci beneen vidéo ñu ubbi programme bi mot de passe 12 léegi ñëw ci menu principal ñëw ci pâtisserie. xam nga léegi dugal nañu fichier liste yi ba pare léegi dañuy ñëw ci réglage pâtisserie. léegi dañuy ñëw ci premier mois bi bu ñu dikkee ci premier mois bi nga xool ñu ubbi pâtisserie. gis nga boo xoolee liste variété yi ñu dugaloon yëpp gis nga dañuy ñëw fii affiché. gis nga boo xoolee si prix yi nga xam ne ñoo ci nekkoon dañuy ñëw fii affiché. léegi boutique la sélectionné bon mon premier jour première fois boutique gis nga pendant boutique ci la sélectionné. léegi ñu dugal ancien stock boutique après xool ni nga xam ne moom la situation bi di doxe.
léegi dama leen di dugal ancien stock boutique après ñu continuer xool. léegi gis nga ancien stock yi ñu ngi nii léegi calculer na ko ci xaalis mu nekk nii bu fekkoon da nga am ancien reliquat gis nga ancien reliquat bi day affiché fi léegi sortie mooy bu fekkee ne dafa am benn boo xam ne dafa yàqu nga génnee ko wala yi nga maye wala yi nga joxe ration yoo xam ne daal jaayee ko Dakarage bi jour boobu am na benn bu yàqu ma génnee ko léegi bu ma liggéeyee ba wàcc damay def fii nouveau stock mais bien ngay def loolu da ngay dugal li nga xam ne moom nga comme entrée ci jour bi li nga xam ne moom nga ñëwaat dugal ko ci boutique bi ci jour bi léegi xaaral ñu dugalal leen ko léegi lii laa dugal jour boobu kii wàccul Dakaroise wàccul am dugal liggéeyu Dakaroise léegi nga def nag li nga xam ne mooy def nouveau stock léegi nouveau stock bi nga def nii mooy jàll ancien stock ci journée di 2 léegi nouveau stock bi ma defal leen nouveau stock bi xam nga bu fekkee ne da nga am ancien stock ñu wàccee mu nekk total nga génnee li nga xam ne moo ci war a génn ci li nga jaayut kon li ci des lépp vente la boo dugalee nouveau stock bi kon li ci des lépp vente lay doon automatiquement léegi ñu dugal leen li nga xam ne moom nga am nouveau stock mu war a jàll le 2 léegi soo defee nouveau stock yi kon xaalis bi war a nekk gis nga lii nga jaay variété bu ne lii nga ci jaay léegi kon ci seen prix nekk ni kon xaalis bi war a nekk 85 550 léegi montant versé ngay def fii su fekkoon da koo defal remise 1% wala 10% moom ngay def fii remise bi fii léegi kooku moom boutique moom amul remise léegi nga def fii nga defal ko montant versé bi mu la versé 85 550 la versé donc reliquat 0 léegi nga décoché boutique bi vente en boutique léegi nga ñëw ci kii boutique Fall nga dem boutique Fall léegi boutique Fall moom jour boobu am la ancien stock dafa versé au jour le jour léegi nga def li nga ko jox ak lim niveau gis nga 3500 yi nga xam ne moom la amee loon ca départ ba gis nga mi ngi nii affiché nga def li nga ko jox léegi boutique Fall moom tam jaay na lépp waaye moom defal nga ko remise u 10% voilà léegi remise 10% nga ko defal montant remise bi di 3510 mi ngi la waroon a fay jour boobu montant bi nga ko wàcceel ne 35090 la léegi mu war laa fay total reliquat 31990 nga ko versé bon léegi ñu dindi remise bi pour ma expliquer mu gën a leer léegi su amul remise mi ngi la war a fay 35100 francs léegi boo ko defee remise 10% mu war a fay 31950 31590 léegi daf la amee loon 3500 léegi boo ko ci dollee lépp day nekk 31970 day nekk 35090 mi ngi la waroon a fay 31950 amee la 3500 mu nekk 35090 léegi jour boobu mu fay la 35000 léegi reliquat bi di 90 léegi 90 la amee reliquat léegi ñëw ci keneen ki Seynab ñu ñëw ci gare routière gis nga gare routière jour boobu joxuma ko dara ma bàyyi tëb ko jour boobu moom jël si wut amee lu ma kon mën naa ko tëb jàll léegi ñu ñëw ci Seynabou
Seynabou Fall Seynabou Fall moom ñaari variété rek lay jël léegi brioche lay jël jur bu ma def li ma ko jox moom amuloon ancien stock dama ko jox 50 laa ko jox léegi mu war a nekk 11250 versé na ma 11250 léegi ma ñëw ci charge léegi ñi réglé nañ ba pare léegi damay ñëw ci charge yi bu ma dikkee ci charge yi def ok gis nga frais mélange ancien stock yi ma amoon dama koy dugal ancien stock léegi ma def li ma def ci consommation ci variété bu ne gis nga bu ma defee frais mélange bi ma dugal lu ci ne li ma ci def comme quantité consommée prix unitaire yi mais yi du ay données réelles ay données yoo xam ne rek man maa ko imaginer tapé ko noonu rek pour ay exercice léegi stock trouvé bi stock normal moo war a lii la war a doon normalement lii la war a doon léegi boo demee loo fa fekk rek ci stock bi par exemple boo demoon waroon fa fekk nen yi nga waroon fa fekk 58 nen nga dem fekk fa 47 nen da ngay bind fi 47 bu ko defee mu indi la écart comme ça da lay toppal écart produit bi chaque jour ngay mën a am écart produit léegi fii ouvrier yi nga xam ne da nga leen di fay par jour journalier nga def leen fii nga def fii frais divers léegi boo paree foofu nga ñëw fii ñëw ci situation finale léegi boo ñëwee situation finale nga coché situation léegi daf lay defal sa situation bi xam nga bu li nga encaissé yi boutique gis nga def li boutique bi li mu jaay lépp gis nga da ko def fi mu wàccee léegi yow frais yi nga defoon gis nga da ko def fi mu wàccee léegi génne la sa bénéfice brut léegi dafa def surplus du jour parce que dafa am ku la verse ku la fay reliquat dafa la ameloon 3500 mu fay la ci reliquat moo tax reliquat bi surplus bi nekk fi loolu tey mooy ki la ameloon ancien reliquat 3000 yi mu fay la léegi boo ñëwee fii nag nga def caisse bi mooy doon caisse donc boo xoolee li nga encaissé ci bis bi lii nga encaissé léegi nag nga xool frais yi nga ci def léegi jour boobu frais mélange maa ko fay frais mélange mooy code 1 frais mélange bu ma tapé 1 daf may génneel montant frais mélange ba man maa ko fay 71 900 léegi da koy génnee dugal frais mélange directement léegi paiement personnel su ma tapé 2 léegi damay génneel li ma fayoon journée bi léegi da koy tapé dugal ko fii directement gis nga paiement personnel da koy génnee dugal ko fii directement léegi bu fekkee ne par exemple def naa frais divers léegi ma def frais divers mooy 3 gis nga frais divers yi ma defoon 1600 itam gis nga génn na ci kees gi directement léegi su fekkee ne damaa jënd farine souvent dama koy jël ci boutique bi dama koy jël bu fekkee ne dama ko remboursé ma bind fii ma dugal fii 3 def montant bi ma remboursé frais farine su ma defee da fekkee ne produit yi ma jënd dama leen a jënd pour un produit yi amul ci boutique bi lu mel ni Coco Raclé aw ma ko stock ci boutique bi ma dem jëndi ko léegi damay bind fii produit bi ma jënd par exemple ma def 3 achat de produit def Coco bind fii Coco Raclé daal di def ainsi de suite léegi nag versement su fekkee ne pâtissier bi dafay verser ci caisse principale bi par exemple muy war a verser montant bi mu war a verser tey moo nekk 85 000 et quelques yi bu fekkee da ko verser ci caisse principale bi nga xam ne pâtisserie ak boulangerie ñoom ñett ci caisse principale boulangerie la ñuy verser yow boo dikkee fii da ngay tàppe versement espèce muy 7 soo tapé 7 versement espèce gis nga da ngay bind verte su ko bindee rek da ngay xam ne da koy dugal direct ci caisse principale boulangerie nga daal di def montant bi léegi montant bi nga xam ne moom nga dugal versement espèce caisse par exemple boo demee ci keesu boulangerie da nga ko fay fekk maanaam ci date bi nga ko versé bu ko defee day dugg directement ci caisse boulangerie
léegi réglé bi le premier ak le deux ñoom ñëpp ñoo bokk nañu leen réglé gis nga ancien stock bi nga amoon ci variété bu ne day ñëw ci le deux bi nouveau kii bi stock bi nga amoon nouveau stock bi nga amoon ci le premier bi gis nga day ñëw automatiquement ci le deux bi leneen li ci des ñoo bokk lépp ni ñu leen di réglé mu mel ni kon réglé pâtisserie bi moom noonu lañ koy defee bu ko defee boo defee ba pare nga enregistré boo enregistré daal di fermer pour mën a ñëwaat ci menu principal kon maa ngi leen di tàgg foofu jàmm ak jàmm di leen wax sama numéro téléphone yi bu ngeen ma ci wooyee dinaa leen ci mën a wuy bu gaaw bu ko defee ñoo xam li nga xam ne moom ngeen soxla ci seen programme jërë ngeen jëf ma di leen déglu ba beneen yoon waaw mu mel ni xool ngeen programme bi ba pare léegi su ngeen ko soxlaa samay contact ñii ni sama numéro téléphone yi bu ngeen ma ci wooyee da ngeen ma jot wala ngeen envoyé ma email ci sama adresse email bi nekk bu ko defee da ngeen ci mën a jot man maa ngi nekk Touba Darou Manane mais fépp ci àddina bi rek wala fépp ci Sénégal rek bu fekkee soxla ngeen programme bi man ngeen koo am ndax mën nañ ko jaarale ci internet buñ ko jaaralee ci internet bu ko defee ngeen jot ko ñu mën leen assister bu fekkee ne am ngeen programme ci problème ci installation bi ak lépp li nga xam ne noo ngeen ko soxla bu fekkee ci internet lañ leen koy jaarale léegi li gën dañ di installé dañ di am Telegram seen téléphone seen ordinateur gis nga Telegram créé naa ko raccourci fii léegi bu ko defee bu ngeen amee Telegram rek seen ordinateur rek bu ko defee mën nañ ko jaarale ci Telegram bi installé leen ko ci seen ordinateur fu ngeen mën a nekk ci àddina bi bu ko defee ngeen ko mën koo ubbi directement Telegram bu fekkee installé wu leen ko seen machine dañ koy installé comme ça ñu mën leen koo gaaw a yónnee bu baax bu fekkee itam dañ leen a war a assister à distance léegi mën ngeen a installé Anydex boo demee ci Google boo téléchargé Anydex rek da ngay ko gis nga icône baa ngi nii gis nga bu fekkee ne ubbi nga sa Anydex gis nga man sama compte Anydex mi ngi nii léegi bu ko defee danañ mën a jaaree ci internet bu fekkee ne da ngeen a am problème ci gestion bi wala kii bi ñu mën leen a assister à distance fu ngeen mën a nekk ci àddina bi pour ngeen mën a doxal seen programme bu baax